UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. xurumtu gu bëri gu moom la ñu nemmeeku ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñi ànd ak président Macky Sall yéen kaay yu bëri daanaka moom la ñu xëy kenn ku ci nag nang ci nettali Vox Populi yéen kaay xëy duñu xamal ne bëri na ñoo xam ne kon ña ngay wane seenu naqar ak seen mer ci anam bi nga xam ne kon moom la ñu tànn ñu fas yéene sóobu ci jongante bokk moomeel yu jàpp nañu ko ñaar fukk ak ñetti fan ci weeru janvier atum 2022 su naataango yu ñu xamal ne ñi ànd ak président Macky Sall ci nguur gi seen coalition bi di Benno Bokk Yaakaar jamono ji kay mën nañu wax ne fi mu toll nii coow dëgg la lambo yéen kaay bi duñu xam président Macky Sall ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko liste yi nga xam ne moom la ñu gis kenn ku ci nekk di ko wengal te wet ga doon ñoo xam ne kon danoo mer ne nañu tànn dara baaxu ca dara jekku ca yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ab épidémie dëggantaan moom moo song ki xam kon moom moo di président Macky Sall ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi duñu xamal ne li nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku bu fekkente si ñi nga xam kon ñoom ñoo di askan wi bëri na si ñoo xam ne kon daanaka kenn déggul seen ay kàddu ñu fes ca bëri na ñoo xam ne kon seenu mer mënatuñu koo nëbb benn yoon sunu naataango yi duñu xamal ne li nga xam ne kon moom moo jëm ci fànn woowule Daara Jolof Mbula Kër Madiabel Touba Jëppal Derklé ak fenn fu ci ne daanaka yéenekaay bi mu ngi xamal ne jamono ji ñi nga xam ne kon ñoo jokk di fane seenu naqar ak seen mer ci li nga xam ne kon moom lañu taxawali wàllu ko liste yi bëri na lool yéenekaay bi di Walf Quotidien ba tey moom xëy di laaj ne nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifay Alliance pour la République nekk ci nguur gi ànd président Macky Sall bu fekkente ni si ñoom ci boppam nekkuñu ci ginnaaw liste yi nga xam ne kon moom la ñu gis ci biir Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi di groupe Walfadjri bi dinu xamal nag ne li nga xam ne kon moom la ñu gis ci wàllu ko tànnif gi nga xam ne kon moom la ñu tànn loolee doon na loo xam ne kon lu jaaxal askanu la yéenekaay bi ba tey dinu xamal ne jamono ji bëri na si ñoo xam ne kon taxawal nañu ay liste waaye nag coow la bëri na ca lool yéenekaay bi ba tey xëy dinu xamal nag ne jafe-jafe dëggantaan kon la waa APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar nekk si jamono ji ndax nag néew na nga gis liste boo xam ne kon taxaw nañu ko ñëpp ne gongo daanaka foo ko dégg rek xurumte ya bëri na ca lool yéenekaay bi xëy dinu xamal ne kay ñi nga xam ne kon ñoo ànd ak président Macky Sall wane nañ seenu fipp ak seen ñàkk ànd lool ci taxawal bi nga xam ne kon moom lañ taxawal liste yi ba tax nag liste wengali doon ay liste parallèle bëri na lool ci biir réew mi yéenekaay bi duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ci fànn woowule waa parti socialiste de PS yéenekaay bi xëy duñu xamal ne bokk na ci ñi ñu gën a ràññe ci ñuy jàppale waa APR rek ñi ñu àndal ñoom nag fi mu toll nii li nga xam ne kon moom la ñu joxe wàllu carte blanche mooy ñi nga xam ne kon bokk nañ ci PS te nag ne kontaanuñ ci liste yi ñooñu amul benn daan boo xam ne kon danañ ko teg seen kaw bàyyi nañ leen seen cëggal guy kenn ku ci ne nee nañ la nga xool na nga bëgg a doxale nga doxale ko ca léegi ko yéenekaay ba tey moom xëy du xam leen fipp yi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi ñuy xamal ne bëri na ci ay gox yoo xam ne kon boo fa demee tey coow la bëri na fa lool président Macky Sall bu fekkente ni si ñenn ña ngi koy jéem a raxas ci mbir mi am na ñeneen ñoo xam ne kon nee nañ luñ ci mën di nemmeeku ñu nekk ci biir APR dafa am ñoo xam ne kon dañuy suuxlu ñeneen li loolee moo tax liste parallèle yi bëri lool yéenekaay bi xëy duñu xamal ne fu ci mel ne Fatick ak Mbacké ba ca Sindian coow la bëri na ca lool Les Échos yéenekaay ba tey ca la nuy desandi xëy duñu xamal ne ñàkk déggoo gi nga xam ne kon moom la ñu gis ci li nga xam ne kon moom moo di investiture yi bëri na ci lool ndax boo demee fi nga xam ne kon moom moo di ca Thiès ca Ndar ak fi nga xam ne kon moom moo di ci yeneen gox bëri na ci ñeneen ñoo xam ne kon ña ngi ca wane seenu naqar bii nag ci coalition beneen bi di wi askan wi yéenekaay bi xëy dinu xamal ne ñoom waa ku jëkk politique gi ñoom itam jamono ji taxaw nañu tem ngir lu jëm ci wàllu ko coow lii itam ñu fexe ba wen caani saafara waaye nag day loole du yomb benn yoon yéenekaay bi xëy dinu xamal ne seen kilifa yi di diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko kenn ku ci ne yaa ngay xool naka ngay def ba sa mbokk ak ñi nga xam ko ñoom nga àndal seenu mer nga mën koo wàññi L'Observateur yéenekaay la ko ñor bokk na ca li nga xam ko moom mooy tolluwaay yi askan wi yéenekaay bi xëy dinu xamal ne ki nga xam ne moom mooy coordonnateur bu conférence des leaders Khalifa Sall moom ki nga xam ne kon moom tànn na li nga xam moom moo jëm ci wàllu ko coow li nga xam ne kon moom la nemmeeku ci benn coalition bi ñu mën koo génn ci mbedd bi mu doon waxtaanu biir néeg la bëgg ñu doxale ko ngir li nga xam ne kon moom moo di si jafe-jafe yi ñu ngi koy dund ñu mën caa andi saafara ba tey sunu naataango yi xëy duna xamal ne ba ci guddig bi ki nga xam ne kon moom mooy kilifa taxawu Ndakaaru Khalifa Ababacar Sall moom nag fi mu toll nii amul kenn koo xam ne kon tag boggun na ko mu war a doon ki nga xam ne kon moom mooy candidat bu coalition bu xam kon moom moo di seen coalition bi di Yewwi Askan Wi ci mairie bu Ndakaaru yéenekaay bi xëy duñu xamal ne jamono ji ci siège bi nga xam moom moo di Malick Gakou ca Yoff Virage yéenekaay bi duñu xamal ne coordonnateur bu conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi moom ci boppam nag jamono ji mi ngi taxaw li jëm ci wàllu ko liggéeyu liste yi ñu mën koo xoolaat ban li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàll wi jàmm mën a am te rek benn xiroo ngaay bañ caa am Le Quotidien yéenekaay moom ma nga dellusiwaat ci jàppante yi nga xam ne kon amatina ci ki coor niki dimanche bi nga xam moom la ñu génn yéenekaay bi xëy duñu xamal ne waa Doudou
Mbaye ak waa Ousmane Sonko yi ñoo fa doon jàppante sunu naataango yi xëy dinu xamal ne ca aéroport bu Ziguinchor la ñaari wàll yi doon jàppante mu doon jàppante bu métti lool bëri na si ñoo xam ne kon am nañ ci ay gaañu ñeent ñu métti lool ba tey sunu naataango yi xëy dinu xamal ne ci fànn woowu lay njiital Pastef les patriotes moom nag xam la ne li nga xam ne kon moom moo di dënd mu samp na ko Ziguinchor lay laaj mairie ba moom Ousmane Sonko kon moo fas yéene teewal li nga xam ne kon moom moo di Yewwi Askan Wi ca Ziguinchor moom mooy seen mbër mu samp nañu ko foofile moom kii di Ousmane Sonko yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne lu ñu ci mën di nemeeku jamono ji li nga xam ne kon moom moo di capitale du sud doon bëj saal mu réew mi foofee nag la bëgg a dem ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jogante bokk moomeel yi sunu naataangoo yi di ñu xamal nag ne kilifa Pastef gi moom jamono ji li nga xam ne kon doon nañu ko ruumandaata kenn ku ci ne la nga ci doon wax ko ngur-nguree loolee leeral na nañ jamono ji samp na ndëndëm Ziguinchor lay laaj mairie ba laas yéenekaay ñu koy nettali Sud Quotidien yéenekaay ba tey ma ngi si jogante ñu ngi koy waajandi sunu naataangoo yi xëy di ñu xamal ne lii mbaadu ab test la boo xam ne kon dañu koo jëme ci présidentielle doon jongante fal njiitu réew mu ñaar ko 2024 lañ ko fas yéene amal yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne président Macky Sall kay jamono ji day waajal bu baax a baax li nga xam ne kon moom moo di 2024 yéenekaay bi du ñu xamal ne ndax moom lay doon wala kim fi bëgg a samp loole la ñuy waajal yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne lu ñu ci mën demee ko Khalifa Sall ak ki nga xam ne kon moom moo di Karim Wade yéenekaay bi du ñu xamal ne que ñoom jamono ji li nga xam ne kon moom moo di seenu sànni tàccu kay ci wàllu ko législative yi ak local yi kay ci lañu ko mën a xamee su naataango ba tey ñoo xëy dinu nettali lu ba tey luñ ci mën di nemmeeku kii di Ousmane Sonko moom mooy keneen ki nga xam ne kon ñi ànd ak APR fas yéene nañu ko waajal ngir mën a jàkkaarloo ak ñoom ba tey yéenekaay bi moo xëy dinu ko nettali Le Soleil yéenekaay mi ngi ci centre national d'oncologie bi nga xam ne kon jamono ji danañu ko dalloo ni ki ci atum 2023 yéenekaay bi xëy dinu xamal ne tegu xeer wi amal nañu ko ni ki gaaw ji ci jam ñaajo mu doon li nga xam ne kon ci diiru ci ab yaaltuwaayu ko ñetti hectare lañ ko fas yéene def njëg la toll na si juróomi milliards yoo xam ne kon fas yéene nañu ko génne ci wàllu ko njëgee bi yéenekaay bi di emedia.sn sunu naataango yi nekk ci internet bi xëy duñu xamal ne xibaar bi nga xam ne kon du neex dara si say sàmbeen yi ndax mburu mi boo sàggantul njënd ak njaay mi dana am rëq-rëq ndax ñi defar farine bi ñoo ne gisatuñ ca seen bopp perte gi ñuy perte lan ne mënutul ne ko wéyal moom ba tax naka jamono ji boo sàggantul danañ banque seen loxo ci wàlluk liggéey bi yéenekaay bi xëy tënk ko nekkay mburu mi boo sàggantul jafe-jafe dëggantaan dana ca am UGFM.sn moom ma nga ca xibaar bu tiis bu am ca Burkina Faso sunu naataango yi xëy di ñu xamal ne ñenn ñoo xam ne kon dañ leen di joxañ ne nag boo saagut ay jihadiste la nu lu toll ci fukk ci ay civil yoo xam ne kon faat nañu leen yéenekaay bi moo xëy di ñu ko nettali di ñu xamal ne ci diggante frontière ko Burkina Faso ko Niger fa la mbir mi amee yéenekaay bi di IGFM.sn nekk ci internet bi moo xëy di ñu ko nettali Dakaractu.com yéenekaay bi ci internet bi ma nga ca coronavirus bi sunu naataango yi xëy di ñu xamal ne réewum Sénégal talaatay tey ji ñaari fan ci weeru novembre atum 2021 réewum Sénégal gi yépp ñaari nit lañu gis ñoo ci am doomu jàngoro ji ñett ñu ko amoon wér nañu amul kenn kuñ ci lim mu faatu ca niki tey ji réewum Sénégal gi yépp fukk ak juróomi nit lañu gis ñoom ñoo am doomu jàngoro ji ñu leen di faj ci l'hôpital yéenekaay bi dañuy xamal ne kenn rek moo ci nekk Soytas mbokk yi yéenekaay yaa ngoog dig du jëlëg inchallah UCABFM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye xibaar yi fii si UCABFM Pape Saer Mbaye